من سنني قيا قديم المصطفى barkeb Sëriñ Abdul Karim barkeb Sëriñ Abdul Karim barkeb Sëriñ Abdul Karim sama yaakaar ji alhamdulillah santati buur ngir moo di kun tey joxe nguur jox ko ku mat ki boole muur duniyaa ji moo di ahmadu alhamdulillah santati buur ngir moo di kun tey joxe nguur jox ko ku mat ki boole muur duniyaa ji moo di ahmadu buur yàlla bind ngir mbir mi leer ci yaa ayyuhan naasu ba aaya bi jeex ci ki gën a ragal yàlla mooy aji jege ji wallahi kookoo di ahmadu gën a ci àddina ñëpp di muñ ci at mu neex ba ñëpp xam yàlla mi doon yónni ñi doon xam la ci mbaaxuk ahmadu ñëw donnu baayam ci daara ji ba donga yépp màndi ci xam-xam bu sell bay tijji mboole mi daara ngir ahmadu buur yàlla wan ko jibril ma doon ñëw ci yeneen baat ñi jiitu woon boole kook dongo yu mat ya doon xam la ci yeneen baa di ahmadu buur yàlla moo di suñu boroom yeneen bi moom la yàlla yónni woon ci ñépp yéemu moom lu mu doon ki jaaxal xutbi yee di ahmadu wàlliw yépp nangul ko ngir julli ci géej gi vague yi di riir rab yépp ñëw boto bi di riir tubaab yi tiit ñoom ñépp di miir ndax kàddu buur bi doon wax ak ahmadu ba gouverneur Ndar bay woote buur ngir mon gu takku ak lii du nguur mboolem ña doon woote ni muut kane woon kasabtaa di ahmadu liggéey lu rëy ci diina ji ba jaam ñi nangu mucc ci mbuugalum ëllëg bay defi ay cant ngir sant ahmadu seexal na mag ñi ba def ci ñoom lu ump wali wéqut bi ak ñi doon wooteeg wilaaya ba kone ci ñoom jaaxle ci kii di ahmadu wallahi wat naa ci yoneen bi gën seen sëriñ sa dem buñ del ci woon duñ def leneen lu dul li gën looloo di jébbulu ci ahmadu alhamdulillah murid di ñoom sant nañu buur yàlla mi leen boole ki gën ku mës a ñëw di woote lu jëm ci yàlla moom sant na kii di ahmadu buur yàlla yow ñun ñoo ngi ñaan fan wu guddoog liggéey bu rëy ci yoon wi nag ak pas-pas bu rëy ngir wéy di sant ahmadu buur yàlla ñun ñooy sàkku ñaan ci barkeb sóoratul ali imran nga guddal fanu ku ñàkk xiñaan sëriñ muntaxa mi fi toogal ahmadu buur yàlla ñun ñoo dellu di ñaan nga yàggal sëriñ Abo Touré ci ñun ba mu àggale liggéeyu baayam ba doon tërbiyu kii di ahmadu buur yàlla man maa dellu di ñaan basiir murid di mucc ci noonu lor doomu aadama ak mboolem lu bon maaraa mucc ci baaxuk ahmadu bisimil ilaahi ndegam di woy ci sëriñ bay li gën ñuy wax ci mbiram di dem te yem ci moom ak sëtam gayndee fi sampub dëkkam jël sët bi teg ci buntam rab yépp di romb te naan gaynde gu laabir fu mu am gaynde da daan rey di xiiroo ko noggatu ñoom kéwél ak fas mbaam ñanaaw yépp di muslu ci moom waaye gayndeek sëtam bi dul jàmmat xiif ak mar ba ñépp yëm ci ñoom jël rab yépp uuf leen nemmeekoo xamal leen ki boroom ci ñu sëriñ muntaxaa diw turam di xalifaab ki fi gën bur yàlla jël mbooleem lu diis ba romb mbol te teg ci loxoom lum diis diis mu dékk ko lu metti metti it mu nangu ko ngir buur ba yebaloon maamam gabon moo tax mu àggale masaalikul jinaan tëlutii nelaw ndegam bur yàlla mooy wettalam liggéey bu rëy ci wetam université bee ki mbiram ak taalibee ko may li mu am ak njokkaleeg yitt ji ca moom ngir donn baayam ba moom Basiiroo di turam donn na taar ba ca moom ak mbaax gu rëy ga ca moom bu waxee bare nga xam ne kii mbégte meeg lépp a ngi ci moom xam-xam bu mat bi ci moom ngir jénn jàngi bàyyi fi ñoom bàyyi mi yépp bég ci moom ba tey mu wuutu yoon wi le fan wu guddoog liggéey bu rëy fan wu guddoog jàmm ji sax lañu ñaan buur bi ndax dina tax jàmm ñépp nangu bu kii di fi sax Ahmadu Bamba moom du morom du wax lu dul ci maamam ji moom ngir doy na wax te yam ci moom ndax lépp lu waay di wax mu dellu ci moom ngir moo way bayit yi le radiya anni sibtuhul jilaani alayhi ridwaanul lazi axlaani radiya anni sibtuhul abul hasan alayhi ridwaanu yuqallidul hasan radiya anni sibtuhul tijaani alayhi ridwaanu mubiidil jaani radiya anni xulafaawul arba'u musrida muxarribiina mutabawu barkeb Seex Ahmadu Bamba lañ ci dajee ngërëmam ci barke Seexul Xadiim